asalaamaaleykum yëg si leen ak jàmm ci nataalu bés bi tey ñu leen di xamale Serigne Modou Dieng Mbacké ci njàppandaluk Serigne Bass Landang moom Serigne Fallou Landang ngir leeral lenn ci njuumtey nettalikat yi mooy li sabab Serigne Bass Landang indi ci yi lay leeral wax ji nag waxul rek ngir bëgg a yëkkati Cheikh Ahmadou Dieng ndax Cheikh Ahmadou Dieng Mbacké Serigne Touba moo ko yëkkati woon fonkoon ko lool bu ñu sukkandikoo ci Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ngi wax ne Cheikh Modou Dieng yéeg na ba àgg ca maqaama yu kawe ya di fa mag ña àggoon kon jooju daraja ak yëkkatiku Serigne Touba moo ko defal la Serigne Modou Dieng Mbacké mooy Serigne Ibra Absatou Mbacké ak soxna Farimata moom Serigne Ahmadou Dieng Mbacké Serigne Ibra Absatou Mbacké mii waajuram mi ngi satoo ci maam maaram ndax ñaari doomi maam maaram Mbacké ñooy ay maamam ka ca njëkk di maam Ibrahima Awa Ñang mi juru Serigne Ahmadou Dieng Mbacké mu mag ma kookaa juru Serigne Ibra Absa ba tey maam Bala Aysa moo juru soxna Absa Buri Mbacké soxna Absa Buri Mbacké juru Serigne Ibra Absa Mbacké maam Bala Aysa mi juru Serigne Mor Anta Sali Mbacké ak Serigne Ibrahima Awa Ñang mi juru soxna Anta Ndiaye Mbacké ñoom ñaar ñii ñooy maami Serigne Ibra Absa ci lu lu amul jenn sikki sàkk Serigne Modou Dieng soxna Farimata Lo mooy way juróom Serigne Ndam Abdourahmane Lo ak soxna Farimata mi jur Cheikh Modou Dieng Mbacké ñoo bokk nday ak baay ci lu wér seen way jur mi ngi tuddoon Medun Awa Jama Jaxate kon mu di doomi Ndaam ak Njaxate di Jaxate goog mbaakol ndax soxna Awa Jama Jaxate mi ngi sëtoo ci Serigne Masata Binta Lo foofu itam nii la ci bokkee moom Serigne Modou Dieng Mbacké ak gane jamonoom at mi wala weer yi dafa lënt waaye mi ngi gane jamono diggante 1886 ba 1888 am njàngam bi mu matee dal jàng Serigne Mor Assa Jatara moo ko dalal jàng waaye nag jàngalu ko da koo dalal rek nijaayam Serigne Ndaam Abdourahmane Lo jël si ko andi ko ci daaraam ji nekk Ndaam foofee la àggaleem njàngam ba mokkal alquran ci atum 1902 bi Serigne Touba ñibbisee ci tukkib géej gi nekk ci Daaru Salaam booba Serigne Modou Dieng Mbacké mi ngi am fukki at ak juróom-benn Serigne Ndaam Abdourahmane Lo boole kook ndawam ngir mu yóbbu ko ca Serigne Touba mu jokk ci moom kon ca Daaru Salaam la Cheikh Ahmadou Dieng Mbacké jébbaloo ci Serigne Touba loolu wér na Serigne Touba nangul ko njébbalam waaye yabal ko mu dellu si ci Serigne Ndaam Abdourahmane Lo wéyal am njàngam kon njuumte am na ci ki doon nettali ne 1905 le Cheikh Modou Dieng Mbacké dem ca gànnaar li mu nettali wóote nag li am ndax Cheikh Modou Dieng Mbacké mi ngi dem ca gànnaar ci atum 1903 ci leeralu Serigne Bass Landang liy firndeel wax ji bi Serigne Touba demee ci géej gi ci atum 1902 ba ca déwén sa la ko laaj Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ngir mu fekk si ko gànnaar Serigne Ndaam Abdourahmane Lo yabal ko boole ko benn magum taalibeem bu santoon Sorang ngir mu ànd ak moom ñu fekki Serigne Touba ca gànnaar seen yoon woowa mu nekkoon yoon wu métti ba dañoo mujj réeroon waaye Serigne Touba baaxoo woon di yebal ay taalibe ngir ñuy séntu ak a gindi ñi nga xam ne ñooy ñëw fii ndax dem gànnaar ci yooyu jamono lu metti la woon yombul woon ñooñee Serigne Touba yebaloon ngir ñuy gàttandu ak a gindi taalibe yi ñëw fii Serigne Modou Dieng Mbacké nee na keroog ñi leen doon seet si bokkoon na si Serigne Mor Soxna Bousso moom Serigne Mor Jaara Serigne Mor Soxna Bousso moomu moo jur Serigne Bass Sam Serigne Mor Soxna Bousso wane léegi wane la Serigne Touba ak Serigne Modou Dieng Mbacké nekkut lu Serigne Modou Dieng Mbacké fàtte tax na mu jàppe ko ci kóllëre nekkoon ku ko fonk kóllëre googu mooy wéy ba at mi fi Serigne Mor Soxna Bousso bàyyi ko wuy ji boroomam la ko Serigne Modou Dieng Mbacké tuddee doom jum njëkkaam ci ginnaawam ñu di ko Serigne Mbusoobe ak tarbiyaam moom Serigne Modou Dieng Mbacké ca gànnaar la defek tarbiyaam ba mu mat ci atum 1905 ci njeexital la ko Serigne Touba woo gërëm ko ñaanal ko ne ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la manit gërëm naa la keroog la Serigne Modou Dieng Mbacké daanu ànd ak aal ne ko suma xamoon na ngërëm moo ñuy tàqale duma ko wut ba koy am waaye Serigne Touba gërëm ko ñaanal ko yeewi ko bind ab leetar yebal ko ngir mu ñibbisi keroog ba mu ñibbisee jox leetar ba Serigne Ndaam Abdourahmane Lo la mu bind ca leetar ba mooy la ma ko waxoon rek ci bi mu koy gërëm ne ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la manit gërëm naa la waaye ci suufu leetar bi Serigne Touba da caa bind ay turi téere bi ko Serigne Ndaam Abdourahmane Lo gisee la ko àggaleel téere ya ndax booba Serigne Modou Dieng am njàngam noppigul woon te it booba ñaar fukki atam rek moo doon doog a mat waaye Serigne Ndaam Abdourahmane Lo yóbbu ko ca ñoom rek ke Serigne Makhtar Binta Lo kooku itam di nijaay ci moom ndax Serigne Makhtar Binta Lo ak Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ay doomi bàyyi lañu foofee ci Serigne Makhtar Binta Lo foofee la wéyal am njàngam ci téere yi ko Serigne Touba bindaloon waaye njàng ma yàggu fa lépp ci diir bu néew la ko jàng loolu yéem lool Serigne Makhtar Binta Lo ci njàngin wu gaaw wi te lépp mokk ci diir bu néew bi mu àggale am njàngam taxul Serigne Makhtar Binta Lo dooleel ko ci dara dafa yam rek ci li ko Serigne Touba bindaloon Serigne Makhtar Binta Lo bind leetar yónnee ko Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ne ko li nga ma waxoon mu jàng ko jàng na ko ba noppi Serigne Ndaam tontu ko ne ko na ko sampal kër ci la Serigne Makhtar Binta Lo jël koo xam ne doom la ci moom muy koo xam ne mook baayam ñoo bokk baay di doomi aali xarimaam Tafsir Makhtar Binta Lo mi ni tuddee Serigne Makhtar Binta Lo moom ak Serigne Makhtar seen ñaari baay yi ñoo bokk benn baay mu dellu bokk ak soxna Aminata Lo ndey ak baay ak aali xarimaam mu jël doomam ju ñuy wax soxna Penda Bouya Lo jox ko Serigne Modou Dieng Mbacké muy soxnaam su njëkk soxna Penda Bouya Lo mooma moo jur taawu Serigne Modou Dieng Mbacké mu tuddee ko Serigne bu mag bi ci turam wii de Xaadim waaye mu nekk ku teel a gën a àdduna ca Kajoor ñu denc ko ca armée li Gàddiyel Serigne Xaadim Mbacké moomee di taawu Serigne Modou Dieng Mbacké Serigne Fallou Landang mi bàyyi Serigne Bass Landang moo topp ci moom ci ñi mu bokkal ndey
Cheikh Modou Dieng Mbacké bi ko Serigne Makhtar Binta Lo sampale kër mu jóge ñoom re dem ca Kajoor li taxoon mu dem ca Kajoor nag mooy soxna Oumy Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo defaree woon seenub diggante ñoom ñaar Serigne Touba moo leen boole woon ne Serigne Modou Dieng Mbacké soxna Oumy Mbacké mii sab jigéen la soxna Oumy Mbacké yow it Serigne Modou Dieng Mbacké mii sa càmmiñ la li taxoon loola nag mooy soxna Oumy Mbacké daa amul woon jenn mag ju góor ju mu bokkal ndey wala rak Serigne Modou Dieng Mbacké it amul benn jigéen ju mu bokkal ndey lii moo taxoon Serigne Touba rabbale seen diggante loolu mooy li leen boole kóllëre gi di wéy moo tax bi Serigne Modou Dieng Mbacké sampee kër te soxna Penda bu yoloo mi ñu ko jox nekk xale lool soxna Oumy Mbacké am ci ak ñeewantal ne ko ñëwal fekk ma Kajoor te ëndaale soxna si booba soxna Oumy Mbacké mi ngi ci guyaar gi ci Kajoor bi Serigne Modou Dieng Mbacké ak see mu sancal ko kër ca Maareen ñu dagal ko fa suuf mu def fa ay toolam yor fa njabootam soxna Oumy Mbacké di taxawu soxna Penda bu yoloo di ko jàppale bi ñu fa defee ab diir la soxna Oumy Mbacké jël rakam ju mu bokkal ndey maanaam koo xam ne seen ñaari ndey yi ñoo bokk ndey ak baay muy soxna Mariama Dame Seck soxna Faati Kuro mi ko jur ak soxna Penda Buyo mi jur soxna Oumy ñoo bokk ndey ak baay kookee la jox Serigne Modou Dieng Mbacké muy ñaareel bi dëkkaaleem mu ñëw ci kër gi nekkandoo fa ak soxna Penda Buyo loo di wettalam soxna soosu moo jur baay Serigne Mariama Dame ak soxna Faati Mariama Dame bi jamonoy dox ba mu yàgg Serigne Modou Dieng Mbacké nekk jàmbaar lool ñëpp nawu ko ndax ak njàmbaarteem ak barkeeb xam-xam bi mu lamboo nekkoon ko sax ci jaamu yàlla ak liggéey maanu ta bari pastef lool ñëpp nawu ko ba ku ni wax soxna Binta Fall nekkoon jigéen ju baax amoon ginnaaw bokk itam fu baax gis njàmbaarte Serigne Modou Dieng Mbacké ak mbaaxam mu xemmem kër Serigne Modou Dieng Mbacké bëgg njabootam jaxasoo ak Serigne Modou Dieng Mbacké Serigne Modou Dieng Mbacké nangul ko mu jël doomam ju ni wax soxna Awa Jaxate Lo jox ko Serigne Modou Dieng Mbacké soxna soosu moo nekkoon ñetteelu soxnaam kooku muy waajuru Serigne Ndaam mi nga xam ne bi Serigne Modou Dieng Mbacké di làqu moom la fi bàyyi muy doomam ju mag moo ko wuutu nekk ab xalifaam soxna soosu itam moo jur Serigne Sam ak soxna Rama mi waajuru bàjjen soxna Oumy Mbacké mu Madina Touré foofu itam ci Kajoor Serigne Modou Dieng Mbacké nekk na fa lu yàgg def la fa ab diir ndax bi mu fay dem ci jamonoy 1907 la woon te mooy bi Serigne Touba door a ñëw ca yéen Jolof ba ni mu dellu seen njaareem diir boobu yépp Serigne Modou Dieng Mbacké mi ngi ci Kajoor nekk fa aku njabootam nekkin wu rafet wa ma fa nekkee woon taxoon mu am fa mbooloo mu takko di mbooloo mu bari mu am fay taalibe yu mu gërëm ba ñaanal leen taalibe yooya dellu fa ami taalibe mu nekk fa ak ñoom ak seenu njaboot foofu itam ci Kajoor Serigne Modou Dieng Mbacké gas dafa ab teen ba mu bënn ba léegi mandarga yaa nga fa Serigne Bass Landang nee na keroog bi teen bi bënnee la tànk ca ndox ma yónnee ko Serigne Touba ca njaareem ne ko mu ñaanal ko ci waaye Serigne Touba am si mbégte lool waaye nag yónnee ñu woolu Serigne Modou Dieng Mbacké keroog bi Serigne Modou Dieng Mbacké wuy si woote bi nee nañu dafa ànd ak mboolem njabootam te booba xamul lu ko Serigne Touba di doyee keroog bi mu egsee Serigne Touba da ko wax ne man ak sa nijaay Serigne Dame Abdourahmane Lo dañoo àndoon di liggéey léegi maa ngi jëm mag moom it mi ngi jëm mag mu am lu la war ci moom am lu la war ci man am it lu ma war ci moom Serigne Dame ne ko ñetti war yi laa bëgg nga taxawuma ci foofu itam amub leeral ci kàddu Serigne Bass Landang ndax ki doon nettali daf ne Serigne Touba dafa wax Serigne Modou Dieng yoral ma Serigne Dame te loolu di njuumte te demewul noona Serigne Bass Landang nee na Serigne Touba daa am lu mu doon liggéeyloo Serigne Dame Abdourahmane Lo loo xam ne àndul ak wuti dara lu dul toog ci liggéey bi ndax Serigne Touba ñëpp ci ñi mu daam booleek mag ñi njabootu boppam lay doon ak taalibe yi muy Serigne Dame Abdourahmane Lo ak Serigne Mor Diarra borom saam ñooñu ñoo ko daan wuutu ci lu bari loo xam ne Serigne bi moo ko waroon a defal boppam te ku ne xam na ni Serigne Dame Abdourahmane Lo moo féete woon Serigne Touba ci wàllum njàngaleem lu bari ci njabootu Serigne bi moo leen jàngal kon Serigne Modou Dieng Mbacké Serigne Touba da ko yebal ngir mu taxawu Serigne Dame Abdourahmane Lo ba mën a nekk ci liggéey bi li waraloon loolu nag Serigne Bass Landang nee na dégg na ci Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Sidi Bousso mu laay mu Serigne Mbacké Bousso mu ne dégg na ci doomi Serigne Mbacké Bousso mu ne ko Serigne bi mag ñi mu àndaloon ci njëlbeen bi ñu demee ba jëm mag kenn ku ci ne boole na la kenn ci say mbokk moo xam ne mën na laa féete fépp mën laa fekk fépp ngir mu ñëw ànd ak yow di la taxaw te ñi mu daan booleek mag ñi ñëpp seeni mbokk lay doon di seenu xeet Serigne Bass Landang nee na Serigne Cheikhouna Bousso la dégg mu nettali ko ne ci doomi Serigne Mbacké Bousso la ko déggee muy lu wér mu jël Serigne Dame boole ko Serigne Modou Dieng Mbacké mu mag ma maam Cheikh Anta Mbacké mu boole ko Serigne Modou Fati Touré Serigne Mbacké Bousso mu boole ko Serigne Birahim Ndiaye ndax Serigne Birahim Serigne Mbacké Bousso nijaayam la ndax mook yaayam seen yaay ñoo bokk ndey ak baay mu jël Serigne Matar Samba Diop boole ko maam Thierno Birahim kooku itam mook maam Thierno Birahim seen ndey ñoo bokk ndey ak baay nii la ko Serigne Cheikhouna Bousso nettalee ne doomi Serigne Mbacké Bousso moo ko wax te muy lu wér si kuul ni mu boole ñii ak ñee noonu rek la boole Serigne Modou Dieng Mbacké ak Serigne Dame Abdourahmane Lo Serigne Modou Dieng Serigne Dame di nijaayam di wàllu yu am room ak wilaayatu gi dox seen diggante lenn di njuumte ki doon nettali dafa wax ne Serigne Modou Dieng Mbacké bi mu ñëwee ci Serigne Dame da koo féete fépp ba di ko jàngaleel te loolu amul ndax Serigne Modou Dieng Mbacké mësul nekk ci daara ji di jàngale ndax jàngale mësul nekk métieram kon bi mu ñëwee ci Serigne Dame da koo sancal kër mu nekk fa ak i taalibeem mu am fay tool ñuy liggéey di dem ak a ñëw di yóbbul Serigne Dame di ko taxawu di ko doxal ay yitteem ba Serigne Dame bu daan dem ca njaareem di seeti Serigne Touba da daan woo Serigne Modou Dieng ngir
ngir ñu ànd ba keroog bi Serigne Touba di wax ne Serigne Ndam Abdourahmane Lo xut bu samaan la Serigne Modou Dieng Mbacké nee na keroog man ak moom ñoo àndoon lii firnde li ndax Serigne Ndam daa tëdd bis gént ñu ni ko xut bu samaan nga mu ne saytaane jekku na ma ndax Serigne Touba nekk ci kaw suuf ñu naan keneen xut bu samaan la loolu pexem saytaane la mu daal di yónnee ñu woolu Serigne Modou Dieng Mbacké mu ànd ak moom ñu seeti Serigne Touba Mbacké ca njaareem Serigne Modou Dieng Mbacké nee na keroog bi ñu agsee ca njaareem ci yoor bi fekk na Serigne Touba toog ak mbooloo muy wax naan xaw ma kan ma wóorta sant yàlla waaye man bokkuma ci ndax di dund ci kaw suuf jógee goo fi sa njaboot am xut bu samaan doy na war a sant yàlla te booba Serigne Ndam Abdourahmane Lo la doon wax ci lu wér Serigne Modou Dieng Mbacké nekkoon ko jege woon Serigne Ndam daan na jékki-jékki woolu ko mu wuy si ko mu di ko doxal ay yitte yu bari mu am ci liggéey yu bari yooyu Serigne Ndam Serigne Modou Dieng Mbacké lay woo mu taxawu ko te booba am na ñu bari ñu fi nekkoon Serigne Ndam fonkoon ko lool te wormaal ko ngir pas-pasam ak li mu doon ci moom di jarbaatam ak li ko Serigne Touba boole ak moom waaye nag Serigne Modou Dieng nekkoon ko neex a jaxasoo lool ba tax ñëpp amoon xemam teef ci jaxasoog moom ndax pasteefam ak bëgg lu baaxam ak ay jikkoom yu rafet waaye nag mu bari woon lool fulla ak fayda mag ñu bari bëggoon ko daa ko tagg ci jikko yi ci loolu ca la ne mu nekk ndaam ci Serigne Ndam Abdourahmane Lo ba di ko maam Cheikh Anta Mbacké joxe ab jarbaatam muy soxna Boussa Touré soxna Faati mi ko jur ak maam Cheikh Anta Mbacké ñoo bokk ndey ak baay soxna Boussa Touré moomu si la am soxna Khady moom Serigne Saliou mi waajuru Serigne Cheikh ak baay Serigne maam mi nekk ci gaar bu ndaw yoroon daare alxuraan ju mag daan fa jàngale muy ku ñu xam ci jàng ak jàngale Serigne Modou Dieng ci loolu la ne di taxaw Serigne Ndam ba ni mu sancee Darou Salam ndigal mi ngi nekk ci penku Touba mu sanc ko ci atum 1916 livre bi Paul Martin bind doon ci wax islaamu Sénégal di lim turu dëkk yi murid di sanc limaale na ci Darou Salam ndigal mu ne ku ni wax Ahmadou Dieng Mbacké moo ko sanc di mbokkum Serigne Touba Origine Mbacké yóbbu fa taalibeem bu ni wax Baye Mbaye Amar boole ko mbooloo mu bari ñuy liggéey di jox Serigne Touba addiya waaye tam di yóbbu kër Serigne Ndam ak ci njabootu boppam moom Serigne Ahmadou Dieng foofee ci Darou Salam ndigal ab diir la fa def mu mel ne suuf si dafa xat ci moom ndax mbooloo mu bari ci noonu mu sanc beneen dëkk tuddee ko Daaru Nahim googa bi mu ko sancee dafa ñibbi foofa dem dëkki fa waaye daara yi Darou Salam ndigal fa la ko bàyyi ak mbooloo ma ñu wéy di liggéey moom mu dem ca Daaru Nahim ak njabootam soxna Boussa Touré bokkoon ci ñi mu yóbbaale woon ca Daaru Nahim Serigne Modou Dieng Mbacké nekkoon ku am barke bu wér daan ci faj aajo jaam ñi di leen ci dimbali bu baax a baax Serigne Mbacké Dabassar nettali na bés te booba njaboot yépp ñi ngi toog mu ne Serigne Ndam Abdourahmane Lo bi muy sanc Daaru Manaan ca sanc bu njëkk ba néeg bu njëkk bi Serigne Modou Dieng Mbacké moo ko sempe ca ndaam ca këram andi ko sampal ko fii lii Serigne Mbacké Dabassar moo ko nettali ci biir këram ci kanamu njabootam ak njabootu Serigne Ahmadou Dieng moom Serigne Modou Dieng Mbacké itam bi muy sanc Daaru Nahim nekk fay liggéey aku njabootam Daaru Nahim mujjee nekk dëkk bu mag ñu bari dëkk si fa waaye te da ngay jikkoom tax mu bari ay turandoo ñu bari ci turandooy Serigne Modou Dieng Mbacké yooya ñu ci bari nget la ñu la daan di woowee wala ñu leen di wax Serigne Daaru ndax di leen dàkkantalee Daaru Nahim mujjoon nekk dëkk bu rëy dëkk bu mag te bari mbooloo mu mujjee toxal daara ji génne ko dëkk bi ngir daw jaxasoo gi bëgg njàng mi gën a dal bi mu sancee foofa teg fa taalibeem bu mag bu ñuy wax Serigne Thierno Niang moo fa daan jàngale waaye ab diir Serigne Thierno Niang mooma ñu sancal ko jeneen daara yóbbu ko fa Serigne Modou Dieng jël doomam Serigne Fallou Landang di bàyyi Serigne Bass Landang mi nettali wax ji moom la fa teg muy jàngale ba am na ñu bari ci njabootu Serigne Modou Dieng foofee la ñu àggale seenam jàng ci loxob Serigne Fallou Landang Serigne Modou Dieng Mbacké bi mu sancee Daaru Nahim foofee la nekk ba ni mu wàccee ab liggéey waaye diirub mu fay nekk itam yàqul dara ci ni mu daan jëflante ak njabootu Serigne Touba seenu diggante nekkoon diggante bu neex ratax lool rawatina Serigne Modou Moustapha ak Serigne Fallou fàttewul itam cër ak boole gi ko Serigne Touba boole woon ak Serigne Ndam Abdourahmane Lo muy kilifaam ba Serigne Ndam Abdourahmane Lo wàccee ab liggéey itam ci atum 1943 ci weeru baraxlu ndax wàccuk liggéeyu Serigne Ndam Abdourahmane Lo sorewul ak làquk maam Thierno Birahim moom Serigne Ahmadou Dieng Mbacké bi Serigne Ndam làqoo la dem ci Serigne Modou Moustapha Mbacké ne ko ndigal la ma Serigne Touba joxoon jeex na mu jébbalu ci moom ne ko aslamtu nafsi jébbal naa la sama bopp tey yaa fi Serigne Touba jox ma ndigal Serigne Bass Landang nee na dégg na ci Serigne Omar Bousso Guédé mu ne keroog bi ñu denc Serigne bu mag bi noppi mag ñi njëkk a jébbalu ci Serigne Modou Moustapha Mbacké Serigne Modou Dieng Mbacké mii ci la bokkoon Serigne Modou Moustapha Mbacké lim ko njëkk a liggéeyloo moo di ab néeg la ko defarloo ci kër Serigne Mbacké Madina gii ci Darou Khoudoss booba Serigne Modou Moustapha moo ko moomoon Serigne Ousmane mii doomam di ñaareelu xalifam fekke woon na ko Serigne Ousmane nee na keroog Daaru Nahim nañu defaree néeg ba liggéey ko ba mu noppi mbooloo mu bare bari yanu ko laalu suuf ba ni mu agsee nee na itam keroog Serigne Modou Moustapha Mbacké cere ndawal la leen taalal toggal leen ko añ ñoom ak mbooloo mu bari Serigne Modou Dieng ci loolu la sax digganteem ak Serigne Modou Moustapha lépp rafet waaye nag rawantewul lu yàgg moom ak Serigne Ndam soxna Ramaloo mi nga xam ne moom la Serigne Modou Dieng dëkkal di doomi Serigne Ndam Abdourahmane Lo Serigne Bass Landang wax na ni ginnaaw bi la dem ca kër Cheikh Mourtada Mbacké foofee sax la amee Serigne Mamor Mbacké muy seen baay di seen kilifa nekk ku leen yàgg taxaw soxna Rama Mbacké daan na wax ne moom ak soxna Awa Waay
waajuram bokk nañ di liggéey kii di liggéey la sëriñ Ndaam kii di liggéey la sëriñ Ahmadou Dieng loolu itam di firndeel ne ak sore amul ci seen wàccuk liggéey sëriñ Ndaam ak sëriñ Modou Dieng Mbacké matul ñeenti weer sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mi ngi fi jóge ci weeru saxbaan sëriñ Modou Dieng Mbacké dem ci juróom-ñeenti fan ci sulxa yam ak guddi aljuma ca Ndakaaru lii sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na ko ndax bi mu nekkee ci tawat si la ko sëriñ Modou Moustapha Mbacké booleeg ndaw ñu yóbbu ko Ndakaaru foofee la génne àdduna bi mu génne àdduna itam sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké moom maam Thierno Birahim moo ko taxaw ci lu wér ndax sëriñ Sidi Makhtar Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nekkoon juróom-ñaareelu xalifa sëriñ Touba nettali na ko waxoon na ni keroog bi ko sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké di taxawu ñoom ñaar ñoo àndoon sëriñ Modou Dieng diggante mag njabootu kër sëriñ Touba gi li mu am lépp ci kër sëriñ Touba Mbacké la ko amee moo tax njabootam gi yëpp kër sëriñ Touba la dugaat ba tax boo demee ci kër Cheikh Mamadou Fadal di nga fa fekk njabootam muy soxna Ummi Galas soxna Ramadi waajuram boo demee ci kër sëriñ Saliou fekk fa sëriñ Cheikh Amdoulaye kër soxna Muslimatu Mbacké moom sëriñ Touba fekk fa soxna Assu di waajuru sëriñ Basiru Lo imam kër soxna Diop Mbacké fekk fa soxna Loota di waajuru sëriñ Fallu mi tooge ab xalifaam tey kon njabootu sëriñ Modou Dieng Mbacké mi ngi fépp ci biir njabootu kër sëriñ Touba gi loolu nag la muy firndeel moo di sëriñ Modou Dieng Mbacké dafa mate woon li mu doonoon li ko may nag mooy ci alal ak juddoom gi mu amoon motale ko yar ak tarbiyab sëriñ Touba te mooy tarbiyu sëriñ Touba ba mu xëyu ko gërëm loola bàyyiwu ci dara loola mooy li ko topp ba ku nekk bëgg a jaxasoog moom la sëriñ Ibrahima Diop almasxari yi di wax ne shiblun dana saan usdin jahabidatin gaynde la goo xam ne ay waajuram ci gari gaynde yi lañu bokk ndaxum njàmbateem waaye nag ay jikkoom yu rafet Cheikh Ibrahima Diop almasxari yi di wax ne laa ayba fiihi siwa an laa nazira lahu fil buudi wal aqli wa man waafahu an yumani nee na amul génn sikk lu dul xel mu gudd mi mu amoon ak tabe gu rëy gi mu tabe woon ba amu ci ndend sëriñ Moussa Ka werekaan wa bi muy xam ne sëriñ Modou Dieng Mbacké ca njeexitalu xasiida ga dafa wax ne ku jàmbaare la woon ku jub la woon waaye ku am fula la woon te loolu képp ku ko am di nga mën a jaxasu ak ñëpp ba tey ci marché yi sëriñ Fallou Landang defaloon na ko am marché ya lii la wax dafa wax ne huwa alladi laysa yabghi mundu admaana siwaare wa sayqihi sirran wa alaana mu ne mooy koo xam ne kenn mësoo xam ci benn bëgg-bëgg lu dul sàkku ngërëmal sëriñam ci lu nëbb ak ci lu feeñ ba tey njuumte am ci ki doon nettali ne sëriñ Modou Dieng Mbacké moo magoon ci jarbaati sëriñ Ndaam te wax jooju wérul amul bu ñu sukkandikoo ci leeralu sëriñ Bass Landang nee na sëriñ Modou Dieng sëriñ Ibra Fari mi mu bokkal ndey te mooy taawu soxna Farimata Lo magee na ku lu ëpp fukki at sëriñ Ibra Fari maam Daam Seynabu moo ko jur moom ak Ahmadou Diosi moom maam Cerno Farimata maam Daam Seynabu Dieng mi ko jur ak sëriñ Ahmadou Dieng mi jur sëriñ Ibra Absa ñoo bokk ndey ak baay maam Daam Seynabu dafay jógee soxna Farimata Lo nekkoon këram Serigne Ibra Absa nekk doomi nijaay lenqe Serigne Ndam Seynabu mu jël ko andi ko këram dëkkoo ko taawlu ci Serigne Modou Dieng tekki Serigne Moussa Farimata ak Serigne Ibra Fari Serigne Modou Dieng mii door a ñëw kon ki wax na moo mag ci jarbaat yi Serigne Ndam yi dafa juum Serigne Modou Dieng nekkul ki mag ci jarbaat yi Serigne Ndam Abdourahmane Lo muy lu wér leeral yi yëpp nag Serigne Bass Landang moo ko def nee na li tax mu andi leeral yi mooy ñu bañ a jaxase histoire bi te nettali ko ni mu demee lii mu nettali itam mi ngi ko jëlee fu leer sukkandiku ko fu wóor di fu am ndëgërlaay lenn mu jëlee ko ci mbind mu nekk ci kër gi am ci yooyu mag yi ñoo ko nettali ci nettali gu ñu dëppoo ci lu wér mu am ci mag yu bokk ci kër gi am ci mag yooyu ñu tuddoon nekkoon ñu daan dundandoo ak sëriñ bi kon lépp lu ñu nettali fii lu wér la fu nu sukkandikoo ci leer la yéen ñu doon teewlu suñu kàddu jërë ngeen jëf leeral yi mi ngi bàyyi ko ci sëriñ Bass Landang di doomi sëriñ Fallou Landang di magi soxna Xadi mi waajur sëriñ Seex ñu bokk ndey ak baay ki nekkoon ci kàddu gi Mortala Gueye sëtu Jabel doomi Baara si agence publicitaire MTC communication jërë ngeen jëf ci teewlu gi